jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet bu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne rek moo di xibaar mbirum Cheikh Bara Ndiaye jamono ji nag ma ngay bëgg doy waar lool ginnaaw ba nga xamee ni rek daal nañ koy fekk fa nga xam ne rek moo di ca këram jàpp yóbbu fa nga xam ne rek moo di ca kaso ba moom Cheikh Bara Ndiaye doon naqarloog ñaawlu anam ba ñu ko jàppee ak la nga xam ne rek dañu ko teg ca kawam tax rek moo amaloon la nga xam ne rek moo di grève de la faim waaye nag grève de la faim boobee nag mujj na ëpp ay loxo parce que nag jamono ji nag ma nga foofee nga xam ne rek moo di ca hôpital principal moom Cheikh Bara Ndiaye ka nga xam ne rek moo di Serigne Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne rek ñëpp ràññee nañ ko lool ci waa kër Serigne Touba yi moom nag demoon seet ak nemmeeku ka nga xam ne rek moo di Cheikh Bara Ndiaye waaye itam waxtaan ak moom mu bàyyi la nga xam ne rek moo di grève de la faim buñ sukkandikoo ci ka nga xam ne rek moo di rek Cheikh Bara Ndiaye di wuyoo ci turu Babacar Lo di rakk ci Cheikh Bara Ndiaye moom nag ma ngay xamle nag nga xam ne rek moo di Serigne Abdou Samad Mbacké dafa ñëwoon foofee nga xam ne rek moo di ca l'hôpital principal ngir rek seet ak nemmeeku ka nga xam ne rek moo di Cheikh Bara Ndiaye àndaale sax la nga xam ne rek moo di pomme ak banane ak itam la nga xam ne rek moo di am ndox ngir rek jox ko ka nga xam ne rek moo di Cheikh Bara Ndiaye ngir rek mu bàyyi la nga xam ne rek moo di grève de la faim ba nga xam ne rek ma ngi koy amal moom Cheikh Bara Ndiaye waaye itam ñaan ñi nga xam ne rek ñoo ko daal di jàpp ngir rek ñu bàyyi ko mu dellu ci ak njabootam waaye nag ka nga xam ne rek moo di Babacar Lo nag ma ngay xam ne dañu ko lankal lu ni mel moom ki nga xam ne rek moo di Serigne Abdou Samad Mbacké jamono ji nag ka nga xam ne rek moo di Cheikh Bara Ndiaye ma nga foofee nga xam ne rek moo di ca hôpital principal soxnaam di soxna kat yi nag jamono ji nag daan nay am tiitaange lool ci ka nga xam ne rek moo di Cheikh Bara Ndiaye ndax kat ma ngay wax ne sax jamono ji nag su bëggee gis ka nga xam ne rek moo di Cheikh Bara Ndiaye nag dafay jafe ci moom lool te bu njëkk nag dafa yomboon ci moom lool saa bu nekk rek day gis Cheikh Bara Ndiaye waaye jamono ji su ñëwee rek bëgg a gis Cheikh Bara Ndiaye dañ koy wax ne Cheikh Bara Ndiaye dafay daal di nelaw mu nekk nag situation bu doy waar boo xam ne jamono ji nag Cheikh Bara Ndiaye mi ngi koy daal di dund jamono ji ci réew mi di Sénégal mu nekk nag mbir yu doy waar jamono ji nag di xew ci ka nga xam ne rek moo di Cheikh Bara Ndiaye